bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaa wal mursalin fas yéene fàttalanteeg mbokk yi rek lenn lu aju ci imaam juy jiite julli. xam leen ne li ci aju bari na lool. imaam day béréb bu tedd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne seeni imaam yi leen di seeni imaam ñooy ñi leen di ràmm kon dee leen tànn ñu leen di ràmm waaye xam ngeen ne imaam moom nga teg ci sa kanam moo lay jiite julli ci xam ngeen ne julli lu kawe la kon imaam béréb bu tedd la yi aju ci moom bari na. moo tax sax lislaam ba ci waxuma la imaam sax day bëgg ñi sës ak moom rek buy julli jiite sax nañ nekk ñuñ tànn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax li yalini minkum zawul ahlaami wan nuha loolu bokk na ci njariñ yi imaam ji boo demoon ba am gànt ñooñu wuutu ko dana yomb bu xëccee kenn ca ñooñu danañ ko jege. imaam kon war naa góorgóorlu bu baax ca xam responsabilité bi mu nekk surtout nag bañ a doon koo xamante ni rek xamut responsabilité boobu. ndax xam leen ne kat imaam ji julli mu wóor ko ne julleem yàqu baaxut mu bàyyi noonu rek ngir kersa wala dara jiite nit ñi xam nga loolu doy na waar yàq na julli ñëpp ca yàq googa jàppal ne moom daanaka moo koy gàddu ndax nit ñi yëguñ ko xamuñ ko. kon nañ koy bàyyi xel muy imaam ji jiite loo mën a jiite moo xam julli farata ba ci sax ni ko doon ba tey ku jiite julli néew julli ku faatu loolu it xam nga lu diis a diis la. waaye li ci ay sol nag nañu tànn kiñ koy defloo bu baax a baax yow muñ tànnit nag bul ci am lenn looy xel yaar boo gisee ne gënut rek jiitalal keneen koo jàpp ne moo la gën a mat moo tax sax da nga gis ci yenn béréb yi ñu baree bari jiite moom fonkuñ ko. xam naa borom xam-xam yu mag a mag yoo xam ne daanaka rek da ngay jàpp ne mosoo gis ñu jiite julli sax te bari na loolu tasaaroo na julli ak it rek ci aju yu baree bari moo tax day jubloo jiital keneen comme jàpp ne moo ko gën a man. imaam moom li ci aju bokk na ci ay sartam moom mi ngi ci teer yëpp surtout Ibnu Asir boo fa demee gis nga dana ko yaatal loolu sartul imaam zakarun mukallafu aatin bil arkaani wa hukman ya'rifu wa ghayru fisqin ba mu jeex mi ngi ci teer yi bari na lool. daanaka dañuy wax ne fukk la na nekk ab góor jigéen du jiite na nekkub jullit kurutub jullit ni ki noonu. dañuy wax ne am na lenn ci suñu réew yi ñu jege lool ku fa yàgg lool dëkkate woo lu baax tax ku fa ñëw ab tubaab loon bu tuub di jàng ba jàng lu bari ci fiq surtout fiqu maliki yi dëkkate woo te la nee na ko taxoon a jóg ab safaan xam naa gëstoog yeneen nee nañ ba mu demee ba ñibbi bind aw kayit bàyyi ko fa kayit wa nas bu xalil wax la ci bind ne wa batalat bi iqtidaay man baana kaafiran seen julli yàqu na ndax nit boo lu mu la jiite lu mu yàgg-yàgg mu dem bam nga yëg ne ab yëfar la woon ni ko noonu neen kooku la la fa wax kon ab jullit mooy jiite na major gone du jiite gone xanaa moroomam goneem na nekk ko am xel bu mu doon ab dof gaa xam nga ne mënta yéene na nekk ko maandu bu mu doon ab saay-saay ndax xam bu mu nekk ummi yi xam dara déedéet xanaa ummi yi bu mel ni moom na xamit li mënta ñàkk ci moom ci julli gi li aju ci julli gi li jiitu julli gi muy laab li aju ci julli gi ak yu mel noonu. na nekk koo xamante ni mën naa joxe ponk yi bul jiitu bu nekk koo xamante ni dalay jiite yow ngay taxaw moom mu nekk koy gàpparo ko am ngànt du jiite na jiite keneen rek bu dee julli ajjuma gis nga dañ ci yokkaat yeneen na nekk asgor ndax xam nga ne ajjuma gi asgor la war na nekk muqiim ku dul muqiim mënoo jiite ajjuma muqiim nag ñaar la benn nga dëkk fa loolu taxut di wax wala boog nga nekk fa diir boo xamante ni dootoo fa wàññi julli loolu it mat na bàyyi xel bu baax a baax. comme loolu rek mooy li nga xamante ne mooy sart imaam it bokk na ci sart yi du nekk maamum mooy boo ñëwoon ci julli kuy julli timis nga fekkee ñaar rakka ya dese benn rakka jóg di ko fay ba nga jógee di fay rakka booba keneen ku tolloog yow bor bu mu am ci julli ga mënta topp sa ginnaaw imaam du nekk maamum
comme mos naa nekk maamam mooy julli gay am na ci lu mat benn rakk rek kenn mënut a jiite kenn waaye nag bàyyi leen xel am na loo xam ne mën naa nekk bu fekkee da ngaa dab loo xam ne matutub rakk nga xam ne daanaka da nga caa ànd noonu ci julli ga waaye moom atteb julli ga bokkoo ci donte nag lenn ci borom xam ne da nga am nga ne waaye nag atteb moom bokkoo ci nga xam ne da ngaa ñëw rek muy taaye boo jógaatee di julli keneen ku mel ne yow mën naa topp sa ginnaaw wa jaaza al-iqtidaa bi mudrikin aqal min rakaatin in an imaamihim fasal mooy ba imaam bi salmale ba ngeen jóg loolu mën naa nekk waxoon nañ leen ne ku lot du jiite loolu sax dañ ci xiyaas masala yu baree bari daañu ko andi léegi ku am ngant ci sa cër yi bul jiite xanaa bokk ku am ngant lu mel ne yow wa jaaza aajizun bi mislihi rek fenn rek ñenn rek lañ seete mooy kuy julli koo xam ne néew nga am nga ngantul booy julli da ngay junju moom noonu mel dañ ne nag neexuta takk daal moo tax ku mel ne yow ci junju mënta topp sa ginnaaw am na yoo xam ne nag dañuy wax ne dagan na ci kuy jiite di ko def waaye bañ koo def moo gën muy koo xam ne dañoo dagg ci yow benn cër muy koo xamante ni dafa sem la ko wolof di wax mooy cër boo xam ne dafa wow loxo yu bu wow ak yu mel ne loolu di am léeg-léegi ci nit ñi rek muy ku dul gis ku mënta gis waaye nag dañuy wax ne kuy gis moo gën nag ndax xam nga moo gën a mën a moytandi ko sobe ak yu baree bari waaye nag dañ ne ku gumba daggan na ndax Abdullah ibnu Maktum daana jiite ca xam nga daawud gis ngeen xadis boobu yonte bi ne inna Bilaalan yunaadi bi laylin fa kulu washrabu hattaa yunaadi Maktum dafa daawud gis da bokk na ci ñi daan noddu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu dagan na waaye nag koo xamante ni nag dafa tax kenn du ko yemale ku gumba ku tax moom dañuy wax ne dañ ko sib nga di ko jiital di ko def imam mu nekk imam ratib ndax mën naa juum ci biir julli gi boo koy sàbbal doo ko dégg wala boog na ngay def ba mu dégg ko kër ji dana bari lool te xam ngeen ne julli jëf ju bari ji ci bokkut da ko yàq nit koo xamante ni ba tey ku ñu réere la xamuñ ci moom dara nañu mooy te di ko jiite di ko doon ba tey di roy ci moom waaye nag loolu mu wax al asam nga def ko imaam raati ba tax ñuy wax mooy muy jiite toujours waaye nag waxuñ koo xamante ni dafa jaar rek léegi-léegi ak ñàkk pexe tax nga xam ne dafa jaar tane fa wala yu mel noonu rek loolu moom taxut di wax waaye nag booy def imaam raati moom bu ko def dañ ko ku ñu réere yi nañ koy moytandiku koo xam ne xamoo leen majhuulu xaal loolu sax xam naa jafe na xamoo ndax maandu na ku baax la ku nangam la ah xanaa boog nga rafet ci njot gis muy jiite ñu baax da ngay nga jàpp loolu mu amul jafe-jafe amaa nag loolu da nga ciy xamee nag ku mel noonu di ko def imaam ratib moom de ko moytandiku ku ñu réere ay mbiram ku lënt lool wante sax loolu jafe na nga ne rek am na wala am na ñu koy tuumaal yoo xam ne leerul daal dañuy wax ba tey nekk nit ku kaw-kawe nga di jiite ñetti taax yi gënut nit ku kaw-kawe yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne man badaa jafa kaw badaa mooy nekk ci kaw-kawe day waral jafa li ñuy wax al jëfatu mooy da daan andik baadoo la waaye ndax liñ daan sori nit ñi daan sori nit diine yi daan sori nit xam-xam yi daan sori jumaa yeeg nga xam ne daal lu baree bare xamuñ ko dëgg la nag loolu dana wuute bu baax a baax léegi ndax jaxasoo bi gën naa yokku bokk na ci nga xam ne dañ koo sib ba tey nit kuy tiim di jiite kuy jàpp loolu ba tey bokk na ci nga xamante ni dañ ko sib dañuy wax ba tey ne koo xamante ne da ngay massage sa jabiire mooy da ngaa amub góom ba mënoo raxas foofu di ko massa kooku ba tey xam nga bu ñu nee dañuy ba tey benn la rek dañoo sib muy jiite koo xamante ne mel na ni mu war a mel nekk noonu ba tey koo xam ne dañ laa jéggal am nga salas soo xam ne lislaam daan la ko jéggal léegi salas su bari suy génn ci ba nga jéggal na njëkk ngir bari gi mu bari ba tey dañuy bañ na nga jiite koo xam ne dara jotu ko loolu mat nay bàyyi xel bu baax a baax a baax loolu dana tax ba gis nga ñu baree bari léeg-léegi jiital mag dañ ci am taxafus dañ ciy teey ndax loolu bokk na ci wéradi yi mag moo tax yenn mag yu am yenn at yi da ngay gis ñu baree bari duñ nangoo jiite sax fenn duñ ko nangu mukk ci àddina ndax rek mag loolu bokk na ci ay ngantam yi nga xamante ni xëy na moom la ëpp lu muy dal ci gone imaam it nañ fexe ba mu doon nag ku baax ndax yonent bi kuñ bëgg buñ seet kuñ nit ñi contre ku wuteeg ñoom ci yenn ba nit ñi mere la lool nit ñi contre la daal ngir jëf ju ñaaw jooy def wala yu mel noonu loolu dañ ko moytandiku
nga xam ne koo xamante ni ndax nit ñi dañ laa mere nañ xool imaamatu man yukrahu waxuñ nag koo xam ne ñu ñàkk solo ñu rek ñoo ko contre wala ñu xamul dara loolu nag amul solo yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man amma qawman wa hum lahu raadun amanahu llahu min faza'i al-akbar yawm al-qiyama ku jiite nit ñi ñu la gërëm yàlla dana la musal te bisum njàqare ba loolu ba na bàyyi xel kon daal imaam li nga xamante ni aju na ci bokk na ci yi nga xamante ni bëgg nañ ko ci imaam mu di ko def te bu ko ñàkkee def danañ koy ciblé léegi surtout bu nekkee ci jàkka mooy ñàkk teg kaala imaam daa war di teg dara ci ab baatam ci ay mbaggam waxuma nag ci baatam kaala gi imaam di kaalawoo nañ ko bàyyi xel bu baax lu ñu teg ci ay mbagg la sa ñaari mbagg yi ci nga koy teg loolu luñ sopp la ci imaam ji jiite waaye dañoo wax ne dañ ko soppeel goo xamante ni bu ko defut mën na waral ak karaaxa ñu sib ko wala yu mel noonu imaam it sib nañ ci moom muy dem ci famille na jullee dafa jiite dafa naafila du naafila wukaay wa bi maxaaribil masajidi xalaw tanafulan foofu du naafila wukaay imaam day mel ne li ko fa tax a jóg mooy dem jiite julli boobu la yaayoo béréb boobu ba mu jullee ba noppit rek nag na xam ne béréb boobu moom kii moo tax ñu bari sax ci imaam yi gis nga buñ koy def waaye dañuy àndu tuuti dañuy àndu mooy xaw a déplacé wu tuuti rek doog ko def imaam it dina fexe ba góorgóorlu bu baax a baax ci xam ne li mën a yàqee julli nit ñi ci luñ ko xam bari na loolu nag am na ci loo xam ne léegi moo leen ci mën a dimbali képp koo xam ne ñu ngi lay jiital sa bopp gaa waxuma ko moom waaye kuñ ñu jiital te nga xam ne mënoo ñàkk rek ñu ngi lay jiital feeg yaa ngi gis koo xam ne jàpp nga ne moo la ko gën a mën a tane rek dee ko jiital ci julli gi ndax nga dimbali sa bopp waaye it nga gën a dimbali ñi nga xamante ni ñoo nekk sa ginnaaw di leen xamal lii rek di ci aju bari na lool imaam ak yu mel noonu masaayil yi nga xam ne aju na ci bokk na ci imaam dañoo sib muy taxaw ci lu gën a kawe maamum yi xanaa rek mu bañ a gën a kaw mu bañ a gudd loolu tolloog sibru wala yu mel noonu ak bari na yu ci aju daal waaye xam naa dana gën a yaatu ci yeneen bind yi wala boog loo xamante ni ci daara ji jàngale incha allahu taala jërëjëf lii dañ cee tontu rek ab laaj bu kilifa gu bëgg xam-xam laaj jërëjëf wabillahi taala tawfiq